والقلب ما بدني وساقني فوق ما عند السليدين لراد في البار أعدائي ولي تسموا والكل فيما مدى كان يعطيني billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte nekk fii ci CICES Dakar teewe woon concours bu am solo boobu di concours nafar bi nga xam ne Al Bachir moo ko taxawal andi ci ak jëmm yu am solo di liggéey yu am solo yoo xam ne mat nay appuyer mat nay saluer mën nay gunge bu baax a baax a baax a baax ndax bokk na ci jëf yi gën a am solo ci jëf yi nga xam ne doomu aadama mi ngi koy jëf ci kaw suuf di concours alxuraan boo xam ne comme ni ñu ko waxee léegi amal nañ ko fii ci CICES mu jàll ci jàmm tawfee xelool kawe njort lool it teewaay bi macha allah amoon solo lool loolu lépp di wane nit ñi yitte ak bëgg-bëgg ak cofeel gi nga xam ne am nañ ko ci alxuraan loolu nag moo ñu delloo ci sabab bi nga xam ne moo sababu mu tudd concours nafar nag buñ ko waxee xel day dellu ci ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu jaaroon ci daara ba jàng alxuraan ba wattu ko ba jaar ci fi ñu ci war a jaar ci beqi ba ci ay bind kaamil yàlla dogal seen jàng mat ñu nekk ci yeneen muy ci wàllu yaxantu kon ñooñu nag pour sàmm seen alxuraan téye ko ndax alxuraan it mokkal ko jafe na lool waaye sàmm ko téye ko moo gën a jafe kon waral initiative yi nga xam ne nañ leen fekk seen barabu liggéeyukaay jël leen ngir ñëpp mën cee roy ci ñoom ci ñu xam ne alxuraan boo ko amee candidat am 4 personnes yu génn ci biir 4 personnes yooyu ñu jël ci 2 yoo xam ne ñoom ñoo jël raw gàddu gi kenn gi di sëñ Mouhamed kenn gi di sëñ Kiimaan Gueye mi nga xam ne ñun ñii moom lañ fi àndaloon tey ginnaaw buñ teewee ndax alxuraan ak réew mi waaye mooy candidat bi nga xam ne suñu borom bokk na ñu bokk ak moom ñu àndoon ak moom fii te gunge ko teewal ko di ko ndokkale di ko félicité bu baax a baax ci ndam lu réy li waaye di félicité sëñ Mouhamed mi nga xam ne moom moo jël première kon daal mi ngi noonu jiitu ci ab jullit kon ku gis li xam ne lu am solo la alxuraan nit du ko xam di ko rëcc lépp loo xam ne it nit mi ngi koy bëgg ci kaw suuf ak di ko wut alxuraan lam ca indi moo gën a matale te bàyyiwul dara lépp la alxuraan indi te ku ko jëlal sa dënn it leneen loo dugg di nga xam ne alxuraan lu mu jiitu rek tawfeex rek a cay am kon ñu tënk rek ci bañ a guddal di jégalu bu baax ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah lillahi jalla yadi wal qalbu ma badani